yàlla dafa def sëñ Mountakha day sama xarit di sama pap di sama soppe di suñu sëriñ mu def benn liggéey ci Dakar mooy bi muy ubbi si jumaa ji muy Masaalikul Jinaan dama ko wax ne ko dangaa ñëw pour ubbi si tontul Serigne Touba bi ko yàlla tontul mu def fa nag lu rëy ñu defoon ne benn caabi la yor nekk mu ngi yeneen caabi yu mu waxul bi mu ñëwee mu ubbi jumaa ji ubbi diggante Macky Sall ak Ablaye Wade mu sarale ba jur Khalifa Sall génn prison donc loolu ma wax ci télévision ñëpp di ko dégg danaa dem ba ci sëñ Mountakha man ndokkeel ko ci gërëm ko ci yàlla suturaal na ma toog naa ak moom wax naa ko lépp ak gis nga ëtt bi ni mel ci bitee ngi julli mbedd maa ngi julli moo jiite julli te am na ñoo xam ne tey bu doon ñoom duñ tal julli waaw duñ tal julli ñu ngi tal mbooloo mi parce que nit ku ne bu la yàlla dénkee da nga koy doxal ak fula moo tax man mu neex ma ba may wax ci moom du xalifa loolu ko ne xam na loolu may wax ci moom du xalifa parce que man sëñ bi dama bëgg nitu jàmm dama bëgg koy wax lu baax dama bëgg koy dox lu baax dama bëgg ko gëm lu baax donc muy xalifa bu mat sëkk xalifa ku mën a jël responsabilité li ma gën a neex xam nga Sénégal boo yore yenn responsabilité am na looy daw am looy ragal waaye am na foo xam ni ku fa sës dootoo ragal dara ku sës ci yàlla amatoo looy ragal góor gi ni muy doxalee benn la waaw ni muy doxalee ñeme na engagement ñeme na dëgg ñeme na koo wax ñeme na koo jëf te du ci xool dara bi ci ëpp solo nag mooy nit day ñàkk ndonoom sëñ Touba jaral na ko lu ne